lépp itam tegu na ci xam-xam bu baax a baax yal na suñu borom fay la aw yow bu baax a baax yaakaar naa ku la déglu bu baax a baax tey dina xam kan mooy Serigne Mbaye dana ca am loo xamante ne ji lu doy ab yóbbal la tey moom yaakaar naa dama lay bàyyi ak waxtaan wi may ñëw commentaire ci sa kaw yi wax rek waaye daanaka moom tey moom dafa lay dalal rek waaye ñu dégg sa biir waxtaan lu am solo mooy li nga wax muy Serigne Touba ne dañu ko mbaa yàlla ndax dafa am baat yoo xam ne nag murid yi dañ koo tàmm dégg ba mu làgg ci seen nopp ba daanaka buñ ko déggatee sax day nuru lu woyof te mu nuru lu dis gann ndax baatu mbaa yàlla ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàllee ci Serigne Touba ci waa këram la ëpp lu mu répété wu waat ci mboolem xoroon yi muy xarnu wi fi jaar yépp ci diggante yi boo defee gëstu da ngay gis ne Serigne Touba la ëpp nu mu répété wu ci jëmmam ak njabootam bariwut sax koo xamante ne ji gis nga mu am loolu te mbaa yàlla mooy koo xam ne kuréel bi ko yàlla jëkk defal mooy waa ahlu badrin ban xarejee badar ba ñëw yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ leen yàlla yërndu na waa badar ne leen def leen lu leen neex jéggal na leen moo tax bi muy waaj a defi fatxu Makka moom yonent bi di préparer ab armée tey nëbb secret bi ngir bañ ñoo xam ko Xaatib ibnu Abi Baltaa saxaaba bi yonent bi la di kenn ci gaa yi bind waa Makka ab bataaxal xamal leen ne leen yonent baa ngi waajal armée bu rëy te ci seen kaw la jëm si jox ko benn jigéen waaye yàlla daal di yebal Sayyidina Jibril mu ñëw na yonent bi boo gaawut Xaatib dina siiwal secret bi am na soxna soo xam ne jox na ko xibaar bi soxna saa nga jëm Makka ma nga toll ci xur sàngam yonent bi woo Sayyidina Aliyun boole ko beneen saxaaba ni leen dem leen xur sàngam ngeen dabale ma soxna soosu bi nu agsee Sayyidina Aliyun ni ko génneel bataaxal bi mu ne ko yoruma dara bi ñu ko sonalee ba mu sonn yoruma dara mu ne yoruma dara Sayyidina Aliyun bocci jaasi ji na ko yonent bee ko wax yàllaa ko yónni te du wax lu du dëgg yaaray mën a am nga génne bataaxal bi ñu bàyyi la nga dem wala ñu dagg sa bopp ak sa baat génne bataaxal bi soxna si ne ko dummóoyul Sayyidina Aliyun dummóoyu mu lëx-lëxi ci létt yi génne lettre bi Aliyun war aw fasam ñëw jox ko yonent bi bi mu jàngaloo lettre bi gis na Xaatib moo ko bind mu ne ko ma haza yaa Xaatib waa Xaatib lii lu mu Omar bun Xataab nañ ñokkit génn jaaseem ne ko bàyyi ko ma rey ko yow yonent bi yàlla bi kii am naafiq la yonent bi ne ko déedéet Omar kii mënta naafiq kii ci waa Badar la bokk xanaa xamoo ne yàlla yërnu na waa Badar ne leen def leen lu leen neex jéggal naa leen toppatuma leen benn bàkkaar nga xam ne ñooñu ñooy kuréel bi ñu njëkk mbaa yàlla te buñ lay jàngal waa Badar xoolal seen kuréel bu néew ba seen passif bu rëy ba seen xare bu metti ba ak seen weeru koor wa ñi nga xam ne ñooy ñi jëkk a dar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keneen ki ràññee ko lool ci ak mbaa yàlla mooy Seydina Ousmane bun Affan nga xam ne moo waajal xareb Tabuk ñu koy wax jaysul usra te mooy armée bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na man jahasa jaysul usra falahul janna képp ku waajal armée bi nga xam ne mooy armée jafe-jafe bi sax noonu lañ ko tudde far am nga àjjana nga xam ne Seydina Aboubacar dem na indi la nekk këram lépp bàyyiwu fa dara mu toll ci 4 junney diinaar Omar bun Xataab xaaj alalam indi Abdourahman bun Awf xaaj alalam indi Abbas xaaj alalam indi Seydina Ousmane dem indi 300 gëléem yoo xam ne daa fees dell ak ab sëf indi junney diinaar lu mu am moom miraasu indi ko loolee Ousmane def jëf ji daa dem ba marqué yonent bi ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne maa darra Ousmane maa amila baadal yawm Ousmane ginnaaw tey mënta te jëf lu ko lor nga xam ne mooy mbaa yàlla naan Ousmane jëf jooju mbaa yàlla googu sax Sëñ Tuubaa wax na ci ne yonent bi fanaan na ci deram ba bët sedd ko sàkkul ngërëmul yàlla baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu riddan min allahi za tafdilu kubbaaru kon da ngay gis ne ngërëm li garaat bi nga xam ne sëñ Bay Jaaxal am na ko bi muy feeñ jamono muy garaatu mbaa yàlla lu rëy la loolu lu mu lay jàngal la Sëñ Tuubaa waxoon ne lii jutta bi rusuuxi wa tamkiini wa hatta lii mawaahibu suyuuq yàllaa ma may accès may ma sañ-sañ ci magasini góor yàlla yi ma sañ caa jëfandikoo nu ma neexe sañ caa maye nu ma neex moo tax sëñ Bay Jaaxal feeñ jamono mu jël cër bi nga xam ne mooy cëru ku mbaa yàlla takkal ko ni Serigne Saliou mën a feeña jamono mu jël garaatu ab daal jox ko loolu doon lu rëy loo xamante ne ji am na ko ci waaye sëñ Bay itam doon jëmm joo xam ne bokk na ci ay cëram li ko ci suñ borom gën a joxe xaas muy liggéeyub sëñ Touba bi nga xam ne mooy jumaa yi Touba te sëñ Touba jumaa ji santaane na ko ci ay kaddu wéetee ki jëmm waaye bind na ko ci xalimaam bàyyi fi gis nga lam ñaan ca Fawzayni wax fir li man banaw binaa ahar rafia wax fir li man amarahum bihi jamia wali jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atala nga xam ne ñaanoon na yàlla mu jéggal ñi nga xam ne ñooy tabax jumaa yi Touba ñaan yàlla mu jéggal xalifa ya nga xam ne ñoo leen di jox ndigal
ñaan yàlla mu jéggal képp ku leen dimbali ca tabax ba. ñaan googu sëñ Tuubaa ñaanoon ba wax ne jumaa ji ku ci feeñ jutoo nëbbu sëñ Bay am ci rôle bu am solo. xam nga ne bi ñuy liggéey jumaa yi Tuubaa kenn kuy gëstu histoire xam nga ne sëñ Fallu bi muy séddale cër yi suufu si jumaa ji mu jox waa kër sëñ Balla Coro jox ko sëñ Abdou Mbar te sëñ Abdou Mbar jël sëñ Bay Jaaxal def ko jëwriñ ji xam nga ne boo gëstoo di nga xam ne ca njëlbéen am na ñeneen ñu ko jëkk na yor waaye bi ñu ko jëkk a yor sëñ Fallu gis ne du seen ab cër ndax daa gis ña ca wàccab liggéey bari sëñ Fallu woo sëñ Abdou Mbar daal di ko koy jox ne ko waa kër sëñ Balla Coro dinañ leen jox li nga xam ne mooy suufu si jumaa ji boobu nga xam ne dañuy gas ay kàmb sëñ Bay Jaaxal mooy xëy sëñ Abdou Mbar def ko mu nekk jëwriñ ji nga xam ne mooy ñëw taxawu ouvrier yi muy taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci liggéey bi di gas bu xëyee ñëw ci sëñ Abdou Mbar daal di dem taxawu liggéey ba nekk ca kàmb ya ñuy gas di indi suuf si bu ñu demee ba wàcc mu ñëwaat ci sëñ Abdou Mbar xamal ko liggéey bi fi ñu toll yëpp ak fi ñu tàmbali ak fi ñu yem sëñ Abdou Mbar itam moom mooy dem ci sëñ Fallu du ko leeral li nga xamante ne ji mooy liggéey bi liggéey boobee noonee la ci sëriñ Bay taxawee ba liggéey bi mat xam nga ne jumaa ji bi mu matee ba sëñ Fallu ubbi ko gis nga yu yéeme yi nga xam ne def na ko keroog moom sëñ Fallu bi mu ñëwee dàll yi mu sol bi muy julli ci jumaa ji fekk jëkk muy def loolu daa dem ci barabu sëñ Tuubaa moom sëñ Fallu jàng fa ba itam yooyee kama xat kunta tamuru yaa xadima bihi hunitu fi daari naima fa kun fi nicmatin abadan muqiima muaafan murtadan sayqal qadima dan na ko baax ki fii lan tollale la fi bés bu ko jamono weesoon weesala la ko bi mu ñëwee ba julli ci jumaa ji ba noppi dàll yi mu soloon xam ne jox na ko sëñ Abdou Mbar ngir mu nekk ab soññe ci moom ak njabootam waaye sëñ Fallu nag daa am ñum setti bi mu santee mag ñi gërëm leen ba noppi daa am ay benn yoo xam ne da leen a setti di leen sant ak di leen gërëm jëmm yooyee sëñ Abdou Mbar ki la bokkoon ak sëñ Bay mi nga xam ne moo ko taxawu ci liggéey bi sëñ Fallu bokk na ci yim leen doon sante di leen sant ak gërëm ba yàgg mu xamal leen ne leen yéen waa kër sëñ Balla Coro jii nga xam ne yéen a yoroon suufu jumaa ji teggil nañ leen ayu suuf te njariñal suuf dina leen yomb nga xam ne loolu rek jaral naa liggéey sëñ Tuubaa ba dee ayu suuf ak tiitaangeem ba boo jàngee xasida ak sindi di gis nga sëñ Tuubaa ne muy ñaane suñ borom ca mu musal ko ca aju yooyu fi barzaqin maa qabrin kun laha wazaran di ko ñaanal soxna jaara waaye yu ci baree baree tam wa kun nasiri anisi xiinama dafanu jismi fa surtout waxidan sama yàlla nga xam ne lépp loo xam ne dem na ba ku baax ki yëkkati xalimaam di ñaan yàlla mu musal ko ca loolee ak yàlla wétlu ko foofee loolee jëf ju yéeme la sëñ Fallu nag ne leen teggil nañ leen ay suuf te njariñal suuf dina leen yomb waaye mu doonoon koo xam ne sëñ Saliou wax na ko léegi ci digganteem ak doomi sëñ Tuubaa murit saarix bi mu doonoon nga xam ne ak murit nag jàngale na ci loo xamante ne jii gars yi war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax benn rek laa ci indi ñëw joxaat la sëñ Saliou nga wéyal waxtaan wi daa mas a ziyaare ji Serigne Saliou benn jataay bi mu ñëwee ziyaar si Serigne Saliou ñu toog di waxtaan Cheikh Mourtada agsi ci jataay bi mu agsee ñoom ñett ñu toog ci jataay bi di waxtaan mbaxana mi mu yoroon mu tegoon ko nii garaam bu sëñ Mourtada bi yiir mbaxanaam sëñ Mbay mi waaye taalibeeg sëñ Mbay gi nga xam ne moom la yoroon tax na ba ñi mu wut a yëkkati garaam bu sëñ Mourtada di jël mbaxana bi mu paree dafa bàyyi mbaxana mi ki mu àndaloon ne ko sëñ bi sa mbaxana mi daa mel na nga ko faa fàtte mu ne ko fàttewuma ko de sëñ Mourtada dajaa teg mbubbam te lu toll ni mbubbum sëñ Mourtada nag daa koo ñi wut a yëkkati di jël mbaxana xoola googu taalibe fa mu toll te mag ñi dañ daa wax ne tijaaratul ilmi tabuuru wa tijaaratul adabi lan tabuuru commerce um xam-xam day lamb waaye commerce um taalibe du lamb nga xam ne ñoom taalibe sëñ Tuubaa yi dañoo amoon lépp rawatina ñoom njaboot gi fees dell ci zahir ak ci baatin waaye seenub xam-xam mënoo koo xam ngir seenub taalibe ak melokaan woo xamante ne ji itam amoon na ko waaye yaakaar naa boo ñëwee ci jaaxal itam dinañ ci jàngate ak dëddu addunaam dinañ ci jàngate ay jikkoom ndax jaaxal lay tax mu mënoon faa na dëkk ci jooju jamono mooy ko nu waajal comme barab yi yëpp nga xamante ne ji jaar na fi ba agsi ci dëkk boobu waaye bi mu ñëwee itam dundin wa mu fa doon dund nga xamante ne ji dundin wu doy waar la dundin wu yéeme la waaye teewul mu nekk fa ak ngoram ak diineem dafa jaamu boroomam dafa liggéeyal sëriñ bi ba ab liggéeyam mat foofu mu ñibbi si Tuubaa kon ba tey sëriñ